alors d'abord Rita dañuy commencer par féliciter c'est vrai que ñëpp xam nañu ni tey ki xewle yéen ñaar comme ni ñu ko waxee du ngeen ñaar kenn la muy sa grande sœur ban yëg-yëg nga am tey vraiment ci réussite bis bi mais aussi ci Sénégal am na jàmm fan yi nga xam ne ñëpp ñëw nañu bokk ak yéen journée ba kontaan rek déjà di nuyu ñëpp di remercier ñëpp gis naa ñëpp ñu fi taxawee vraiment kontaan naa tamit di sant yàlla di féliciter sama mag di ko ñaanal jàmm waaw moom jàmm rek la si diggante ak sa grande sœur lan nga mën a wax ci moom sa grande sœur yan témoignage nga mën a def si moom sama grande sœur sama mag la sama yaay la sama xarit la dañ mën naa wax ne man awma xarit moom mooy sama meilleur ami su may génn dem fenn moom lay àndal lépp lu mu mën la moom lay dem moom lay àndal xam naa daal su sëyjee daal dinaa jaaxle daal mais nit ku baax la yàlla bëgg nit xol bi dara nekk si te yàlla su ko fayee xolam moom lu ñëwee daal incha allah. d'accord ñi leen xam ñëpp wax nañu complicité bi nekk seen diggante yéen lan moo instauré complicité boobu c'est vrai que lu rare la à l'heure actuelle grande sœur wala petite sœur boo xam ne complicité remarquable dafay am seen diggante. complicité boobu moom moo ko liggéey parce que su ma ko jëloon kanam du wax ak man ba pare jël benn barrière def ko suñu diggante complicité boobu si am mais def ko si barrière daf ma def comme moromam lu ma xam wax ko lu mu xam wax waaw vraiment jënkaale mi daal moom jàmm rek. d'accord sa goro lan ngay wax ci moom Biggi wala sa chéri Coco moom ñi nga xamee ni aussi moom la yàlla def boole ko ak sa grande sœur lan nga mën a wax si Biggi. Biggi moom dafa baax nit ku baax la vraiment macha allah Biggi ñëpp la Biggi moom c'est Biggi tout le monde vraiment baax na bëgg nañu teral nañu sigg nañu si kanam ñëpp dañ koy ñaanal jàmm rek waaw. jàmm rek la d'accord. C'est bon, pas. c'est bon. benn wala ñaar bii
góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax.